qissa bii nag ab qissa la boo xam ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko nettali loon saxaaba yi yal na yàlla gërëm leen. nu jëlee ko nag ci abu hurayrata yal na ko yàlla gërëm. nettali bi ci boppam buxaari yu ak muslim yépp solo nañ ko. nu bàyyi ko xel bu baax. yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa waxoon saxaaba yi ni leen amoon na benn waay boo xam ni yàlla da ko mayoon wërsëg wu yaatu, maanaam waay joo xam ni dafa amoon alal ju bari lool, waaye nag waa ji nekkoon ku mënoon a mooy yàlla, ak dundam yépp da ko paase ci ak mooy yàlla. musta def lu baax, musta wax lu baax, ak dundam yépp daal ci ak mooy yàlla la ko paase, ànd ak borom wërsëg wu yaatu la nag. waaja ba mu demee ba jëmmi jamono wopp dal ko, mu wopp ju xaw a yàgg, ba mu dem ba ñàkk yaakaar ci boppam, dem na ba jàpp ni moom wopp ji du ci jóg, day faatu. mu am ak tiitaange lool ci boppam, daal di woo njaboot gi ni leen kaay leen. njaboot gi yépp ñëw. yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy nettali de. bi njaboot gi ñëwee waaja ni leen comme ni ngeen ko xamee ak ni ngeen ko gisee, maa ngi nii tëdd wopp, sonn naa lool nag, te li ma wér mooy su ma génnee àdduna ba dajeek yàlla sunu boroom, yàlla dana ma mbugal mu metti boo xam ni duñ ko mas a mbugal kenn, ndax li ma def dara baaxul ci, comme ni ngeen ko xamee. mu ni nag njaboot gi su ma dee bu leen ma suuli mukk may dajeek sunu borom, na ngeen ma taal ba ma takk ba jeex ba def ab dóom, ngeen jël dóom bi bàyyi ba benn bés jamonoy ngelaw, bu ngelaw lu bari amee, ngeen xaaj dóom bi ñaari xaaj, maanaam bi ngeen ma lakkee ba ma def dóom, ngeen jël dóom bi xaaj ko ñaari xaaj bi ngeen sànne ko ci ngelaw li mu naaw tasaaroo ànd ak ngelaw li dem, xaaj bi ci des ngeen sànne ko ca géej ga mu seey jeex. su ko defee dootuma dajeek yàlla sunu borom, mu jeex tàkk. allahu akbar. li day waxu mbengeen dëgg la. waaye bi loolu amee rek, yàlla sunu borom tabaraka wa taala gannaaw moom lépp, moo bind lépp, daat ni suuf li nga jël génnewaat ko, maanaam dóom bi tasaaroo sa kaw indiwaat ko. yàlla digalaat ndox mi ni ko dóom bi tasaaroo ci yow dajalewaat ko indi ko. loolu yépp dajaloo, dóom ba tasaaroo woon lépp dajaloowaat, nit ka daal di taxawaat ni jonn taxaw janoog sunu borom nag. allahu akbar. yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni ba loolu amee, yàlla sunu borom wax ak waa ji ni ko lan moo la dugal ci lii, lu tax nga digal sak njaboot ñu taal la tasaare doom bi, lu tax nga def ko? waaja ni ko ay sunu borom, ragal la képp moo tax ma def loolu, ma digal ko samay doom, ragal la képp, ragal ni su ma dajeek yow danga ma mbugal rekk moo tax ma def loolu, ngir bañ a dajeek yow. yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni bi waa ji waxee loolu, ci la ko yàlla jéggal mboolem ay bàkkaaram yi mu defoon ci àdduna yépp, tabbal ko aljanna. allahu akbar. ci lan? ci bi mu ne ko yàlla sunu borom ragal la dong nga tax ma def lii, ragal sunu borom rekk a tax ma def lii. allahu akbar. loolu mooy xissa bi mbokki jullit yi, xissa bu wér bu jógee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. léegi nag am nay jàngat. xadis bi am na leeral gu yaatu lool gu ci borom xam-xam yi def, waaye nag nu jël ci ab tënk bu néew ci jàngat yi. ba ca njëkk mooy yàlla sunu borom ku bari yërmande la lool ci ñi mu bind. yàlla ku bari yërmande la lool ci ñi mu bind. xoolal kii paase ak dundam yépp ànd ak sunu borom wërsëg gi mu ko defal, dund gi yépp mu paase ko ci ak mooy yàlla, ci lu naqari sunu borom. ba mu demee ba génn àdduna, moom ci boppam sax xam na ne yeyoo na ak mbugal gu metti, waaye sunu borom ne ko jéggal naa la. allahu akbar. loolu day wane borom bi ku bari njëggal la lool. yonent bi leeral na ko ci beneen xadis, nee na sunu borom am na lu ma téeméeri yërmande, mu jël benn yërmande bi indi ko ci àdduna ngir ñépp séddoo ko, kenn ku ci nekk jël sa wàll ci yërmande jooju, kenn koo yërëm ku nekk ci sa wàll googu nga ko yërëm.
juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yi ci des sunu borom denc ko ba ëllëg yawmal qiyaam ngir mu mën caa yërëm jaamam ñi. kon yàlla ku bari yërmande la mbokkum jullit nu bàyyi ko xel bu baax. kon sunu góorgóorloo di jëf lu baax ak di ko wax ànd ak ragal yàlla buñ dajeek sunu borom mën na noo jéggal su fekkee nekkunu woon ay bokkaale kati yàlla ku bari yërmande la. ñaareelu jàngat bi mooy yàlla ku bari kàttan la lool mbokkum jullit ci lan ci dekkalaat doomu aadama yi gannaaw buñ fi jógee. xoolal waa ji bi mu defee boppam dóom ba jàpp ni jeex na sunu borom dajalewaat ko indi ko defaat ko nit. kon dana yomb lool bu nit ki faatoo ñu suul ko dana yomb lool sunu borom dekkal ko ëllëg yawmal qiyaam ngir laaj ko li mu doon def ci àdduna. sunu borom ku bari kàttan la mbokkum jullit. kon ki nga xam ni rabu àll yee ko lekk ba nu foog ni dootuñ ko gis borom bi dana ko dekkal ëllëg yawmal qiyaam. ki dugg ca ndox ma ba lab kenn gisatu ko dana dekkiwaat ëllëg yawmal qiyaam ci kàttanu sunu borom. ki faatu bañ suul ko it naka noonu dana dekkiwaat ëllëg ci kanamu sunu borom. ki dox ba kenn gisatu ko ba kenn xamut fu bàmmeelam nekk dana dekkiwaat ëllëg ci kanamu sunu borom tabaaraka wa taala ndax sunu borom am na kàttan gi te dana ko def. ñetteel ba mooy nañu imaginer nit ki faatu nga jël ko taal ko muy tàkk ci sa kanam nga koy janook moom muy tàkk di tàkk ba jeex ba def dóom. allahu akbar lu metti la nga di ko gis. kon ki faatu nga laxas ko ba mu jekk sangu ko laxas ko dem ca bàmmeel ya suul ko ànd ak nengal jekk-jekkal ak yërmande nga koy suulee loolu moo gën a woyof nit ki faatu nga di ko taal di janook moom muy tàkk ba jeex loolu gën a woyof. waaye nag xoolal doom yi fi waa ji bàyyi bi leen seen baay digalee ni leen defal leen ma loolu ba seen baay génne àdduna dañ ko defal ndigalam googo ak la mi metti jëfe dañ digal ga. kon bépp ndaw li nga ciy dégg mooy lu la sa wayjur digal li fekk amut mbugalum sunu borom li fekk amut lu sunu borom naqari defal sa ndigalu wayjur ndax ci ngay amee ngërëmal sunu borom de ci ngay amee mbëggeelug sunu borom ci ngay amee njëggalug sunu borom. loolu mooy jàngat yi mbokki jullit yi kon noonu ko bàyyi xel bu baax. kon nu yemale foofu fàttali gi mbokk yi di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu defal tawfiq defal nu jàmm fi dunya wa fil axira yàlla sunu borom saxal ñu ci ak ragal yàlla ba keroog ñu fiy jógee. wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.